mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jotoo ci waxtu bile émission bi li ko sabab mooy nar di waxtaanee lépp lu jëm ci actualité nationale comme internationale mais aussi def ko li ñuy wax une pierre deux coups maanaam tamit amaale suñuy invité ngir ndara faram fàccax moom lépp lu jëm ci maanaam ci li muy yëngatu muy góor jigéen mag ak ndaw ki leen koy présenté di seen soppe seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Diouf ci kàddu gi mais duñ si wet benn yoon dinañ si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy la grande consultante la chroniqueuse par excellence ki nga xamante ne moom mooy l'assistante hors pair mooy kan Diouf maa ngi lay nuyu gannaaw bu ma la wax ne namoon naa la trop gis sa kanam rek man saa ma ko vivre quoi comment vous allez Diouf man présentation bi moo may rey Cheikh yi naka mu waaw maa ngi lay fay maa ngi nuyu DG di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu téléspectatrices yi ñuy seetaan émission bi donc di kontaan bu baax nuyu suñu waa kër suñu waa koñ maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu suñu invité bi comme surprise la dañuy bàyyi moom après mu présenté boppam moo tax du ma dugg ci nuyu naa daal suñu invité tey nag Wakaam dinañ xam ne am nañ invité spécial. Ok waaw avant tout cela je vais faire une brève présentation pour plus de d'éclaircissement de la personne invitée parce que daa den ko xamante ne c'est une fierté africaine c'est une fierté sénégalaise mais aussi du monde entier comment on le nomme mooy Gnima Faye di ko xamante ne gannaaw peu de gëstu yu ñu def ci moom c'est une athlète boo xamante ne elle est sénégalaise teewal na réew mi ci biir ak ci biti peut-être nee nañ tungu ne du teew du nataal mais jàppaleen la rakka ci ki nga xamante ne mooy Ibou Faye si je ne me trompe pas bienvenue au rendez-vous je vous salue l'internationaliste. Bah merci beaucoup c'est gentil. Bah, je suis vraiment contente d'être là aujourd'hui. Bah, merci. Donc, comme on dit, jërëjëf voilà c'est important. Donc comme on dit nit ki boo nekkee fa war a nekk mbégte lay doon. Donc tey nekk Jama TV on va dire que sama kër la. Parce que quand on parle de Jama TV Wakaam la ñuy wax. te Wakaam mooy sama kër actuellement. Donc c'est un grand plaisir tey ma nekk fii. Donc comme vous venez de dire Gnima Faye ba je suis une ancienne athlète de haut niveau sénégalaise. Donc j'ai été nekkoon na championne d'Afrique 2 fois médaille de Jeux de la francophonie et j'ai fait beaucoup de sélections au niveau sénégalais et aussi niveau africain aussi. Ok. Ouais. Voilà dafa gàttal présentation dinañ séquence quoi. mais lim si dëxëñ bëri na macha allah jaar-jaar yu riche la. xam naa ne yenn visage yi bu ñu fàttali ko ay jamono les côtés 2001 2 3 4 5 6 7 8 boo yëg ay 2013 dafa nekkoon ko xam ne elle faisait l'écho si ñi doon suivre sport parce que tey certains sites internet yi gannaaw sob biñ si am boo si xoolee dañ lay naan ay Gnima Faye je sais pas am na benn ku tudd je sais pas Ami Sène ou pas ñu ne ñoom lañ yaakaaroon ci athlète u Sénégal buñ si génnee am Ami Mbacké Thiam kon tey la grande consultante comme niñ koy defee rek dinañ daal di xool moom wax tuuti ci li nga xamante ne parce que ça lui fera plaisir maanaam ñuy wax ci passé parce que loolu bokk na si liy dundal sax maanaam gën ko rappeler beaucoup de choses mais à travers aussi les téléspectateurs ñu mën a waxtaanee d'ici un maximum de temps li nga xamante ne parcours am dëgg lan la woon ma ñamal leen tuuti leneen ci parcours am Cheikh tey jeune si mën nañu wax business sportif ki am na fu mu jaar de waaw dafa làqu daal foo jëlee information tey am nga ay information de waaw Gnima moom wax dëgg yàlla dañuy gis ni dara boo koy def day fekk da nga koy bëgg loolu moo ëpp solo si looy def te gis nañ ni malgré métier bi dem na ba arrêté na lim doon def arrêté wul liggéey bi parce que mu ngi entraîné ba tey mais parcours bi fi mu jaar noonu jaar la boo xamante ne tey dafa des si moom ba léegi parce que koo xam ne da nga dem ba nga xam ne jigéen ñi nga xam ne da nga nekk ak ñoom da nga leen di wax ni génn leen ñu def ma defaral leen sport amul dara lu ngeen di xaar pour defar seen yaram ngeen xam ne sport dafa baax
gëm-gëm la boo xam ne da ko bëgg ba pare dara boo ko bëggee pour nga def ko dafay yomb loolu moom gis nañ ko ci moom ba pare teg ci gis nañ tamit yi muy organiser ak xale yi donc man moom li ma ko doon njëkk a laaj rek moom doole bi ak moyen yi rek parce que tamit mais daguma la de yow dag ma bëgg waaxu ci question yi déedéet waaw kon nañ dem ci parcours bi waaw ba tey ñu yem ci parce que man moom dañ ne bëreet rek man ma dugg ci affaire yi waaw mais gis nañ ne daal franchement parcours bu rafet la ndax it ku wax sport wax santé te gis nañ ni tout le temps dafay faral di wax may dégg mu naan képp ku farataal sport rek defe naa di nga gëj hôpital te déjà loolu rek atu la ci pour nit yi nga xam ne tey ñi ngi koy def ñi ngi koy pratiquer donc mu nekk loo xam ne aussi looy yëngu la bëgg ko gën a yaatal fépp ba Wakaam génn na Wakaam sax ndax tey Wakaam la koy door a def mais daan na ko def avant mu nekk loo xam ne lu am solo la si tàmbalee ko ci xale 7 ans ba 90 ans pour di leen génne di leen sport loo loolu tamit du lu tuuti daal du lu ndaw waaw parcours am moom gën nañ bëgg sax moom mu gën ci xuus parce que tamit am na lu ñu xam mais am na loo xam ne moom moo ko gën a mën a éclaircir mais am na solo moom war na see gën a mën a xuus mais am na ñoo xamante ne souvent mënuñu wax ci seen bopp mais nous on va leur pousser à non day wax sax day wax parce que une question boo xam ne venant de ma part tey li ma la bëggoon maanaam poser comme une question première de cette émission mooy yow nan nga doon dundee émission nan nga doon dundee parce que vous ne direz pas nekkatoo star mais amoon nga fi ay jamono yow nan nga doon dundee temps yooyu est-ce que sa famille yëgoon nañ ne maanaam am nañ peut-être lu kenn amul est-ce que tamit da nga doon dox tey maanaam ci mbedd yëg ne nit ñi considéré nañ la ci say porte est-ce que yow engouement boobu est-ce que amoon nga ko autant fii ci Sénégal oui amoon naa ko parce qu'en fait comme ma la expliqué sànq rek man comme Thiaroye laa débuté sama carrière donc Thiaroye mu endroit xamante ne ñëpp xam nañ ma du ma génn 2 pas waaye dox 3 pas te musuma nit arrêté wu ma waxtaan ma mu nekk xale ou mu nekk mag donc surtout 2012 bu ma njëkkee am médaille d'or au niveau international championnat d'Afrique moment yooyu Sénégal ñëpp nañu wax suñu niima et sentiroon naa nekk gars yi ñu bëri na intéressé man et particulièrement fu ma dëkk je le répète encore mooy xam nga nit ki naan fu nga dëkk mooy sa lépp Sénégal les gens me connaissent xam naa temps yi aussi ñu bàyyi woon nañ ma xel aussi encouragé woon nañ ma aussi maanaam daal affaire bi defoon na benn explosion mais tey booy def différence tey tubaab bi yow ni ñu la joxee cër li nga xamante ne mooy Sénégal wala Afrique ni ñu la joxee cër tey boo ñuy defaral benn place ban nga gën a sentir cofeel ci mu jëm ci yow bah oui en fait xam nga tey dañ naan Sénégal on va dire un truc Sénégal à part football ou basket gars yi xamuñu on va dire tey en France c'est différent France tey ba nekk champion d'Afrique sama mairie sama ville ñëpp a kontaan noonu donc amoon différence bu mag France la mu gën considéré en temps yooyu que Sénégal mais du ma Sénégal kenn considéré wu ma dama naan rek ñoom xamuñu pas considéré mais Sénégal xamuñu bu baax athlétisme donc ils sont plus sur ce qui est sport en commun mais football basket et autres mais les sports individuels demuñu si noonu en fait donc du question ko ñàkk xam la mais bu ma ñibbi Sénégal sentiroon naa ne que Sénégal surtout côté média sentiroon naa ne gars ñi fi woon ils m'ont beaucoup encouragé jox nañ benn coup de pouce encouragé ma bu baax a baax mais au niveau France c'était différent ok balaa sister di ñëw duñu la bàyyi ba parce que ku am lu yombul da nga siy profité léegi ce qu'on voudrait savoir parce que souvent Sénégal boo nekkee ci yenn onde muy làmb muy basketteuse wala athlète wala un footballeur dañu am tendance naan la ay yow yan rapport nga am ak tey su ma la waxee ay ñoom je ne dirais pas Ndiss Kaba parce que gëm naa ne bokkoo leen discipline parce que moom wala ou bien yéen bokk génération tey yan relation nga am ak moom ay ñoom Ami Sène yan relation nga am ak ñi nga xamante ne mooy ay ñoom Ami Mbacké Thiam parce que loolu c'est bon à préciser loolu ci boo ci génnee est-ce que vous gardez les mêmes contacts avec certains athlètes ici au Sénégal oui Ami on va dire c'est Ami Mbacké suñu mag la
bu nga fekk si milieu bi daf ñu téye tette ñu woon ñu yoon et était toujours présente ak ñu am benn point te ba léegi maa ngi am relation moom gëjoon naa gis mais temps est passé croisé naa ko stade Iba Mar da ngeen di bëggante boo leen tasee. waaw franchement waaw kaf fooree fàttali jamono donc Ami Sène laa gën a proche parce que Ami Sène maa ngi moom dañu doon bokk nekk de 2010 ba 2016 ñooy bokk chaque fois section ensemble ñooy bokk benn nekk donc Ami moom ba léegi maa ngi am ak moom sax démb rek envoyé un texto maak moom et tout gars yi duñu leen concurrencer ko xam nga sénégalais comme dara bu fi amee nii mais on va laisser moom mu continuer parce que xam naa fi mu nar a tibbee quoi moom la grande consultante quoi. non man xam nga lu may kii rek comme li muy expliquer que ni gis nañ ne Sénégal athlète dañ ko xaw a kii xaw ma joxuñu ko benn gëdd bi daal te ci sport yëpp la comme sport la ci yëpp la bokk parce que tey ku mel ni boo demee ba ñëw indi fi yenn prix yi jël championnat d'Afrique booy ñëw war nga am benn yëg-yëg boo xam ne war nga fekk réew mi nga dëkk yow te ñu tax yow nga jóge fi dem raye ji pour am loolu war nga fi fekk benn loo xam ne waaw waxuma ba France bi nga xam ne xamuñu sax exact kii nga xam ne moom noir la dem fa ñuy apprécier di gën a yëkkati kii ci kaw defe naa ñun loolu Sénégal la war te fii moom defe naa ay làmb ak football la ñu gën a kii mais defe naa sport yëpp sport la te tamit loolu dañ ko war a bàyyi parce que waaw góor dafay yokku ngóora tey nit ki di ñëw nga teeru ko xam nga teeral ko defal ko comme li ngay defal yeneen te dañu war a yemale tamit pour man sport dañu war a yemale ñëpp tey ji dem uti ji la rek am nga ndam boo ñëwee nañ la defal comme li ñu uti defal ñëpp ñuy di uti am ndam loolu mooy tax réew mi sax tey ku xamul woon lan mooy athlète da nga koy xam da ngay xam loolu mais nag ñun dañu manque de communication laa koy wax xaw ma bon. pourtant ñun ñooy première discipline olympique. imaginaire déjà loolu du lu ndaw tamit ñu mel ni tey waroon nañ nekk ñoo xam ne même bu ñu bàyyee sax dañuy am ay tur yu des fii ci Sénégal ba léegi parce que koo xam ne dafa dem rayante ji apporter dara pour sa réew représenter fa Sénégal parce que fu mu dem day représenter pays loolu moo tax mu dem donc kon yow boo amee ndam sa pays war nañ ci bénéficier wu pour gën leen a bàyyi xel aussi gën leen jox seen gëdd gën leen jox seen valeur man loolu laa gis en tant que jigéen buy dem di ñafe xam nga di yow dañu war a tëgg benn course yéen ñaar yii dugguma si wóoy yow temps yi nga may wax manaa laan mu ngi may bëgg a rey dugguma si rythme mais bi c'est-à-dire c'est très important moom li muy wax maanaam manque de promotion si côté athlétisme te loolu dañ gis ne athlète man de bokk na si li may gën a seetaan que football que leneen parce que le fait may gis ay des femmes qui courent vraiment comme des hommes loolu maanaam honneur la quoi waaw honneur la ba tax na man si côté question yi dama si aborder ba tey balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne mooy bés bu mag bi mu nar ko amal mais est-ce que ça vous arrive souvent tey da ngay dégg Yékini numéro 2 wala nga dégg Tyson Junior est-ce que yow da ngay gis ci xale nga xam ne kii de dafa bëgg a motiver wu doon benn ñima même bu waxul ne man maay ñima numéro 2 mais est-ce que ça vous arrive souvent nga gis benn xale parce que da ngay leen di fréquenter boobu des petites athlètes nga gis ne kii même sax bu dee ñima numéro 2 la ou pas et consort si ba ça m'arrive souvent comme des fois sax mun naa nekk ci mbedd dox ni gis kenn ku daw des fois automatiquement dinaa ne kii mën na nekk numéro 2 et ñima numéro 2 va dire et au Sénégal chaque fois je dis y a que des ñima et y a que des Ami Mbacké y a que des Ami Sène au Sénégal. Qu'est-ce qui fait ça? Parce que c'est une nature moo tax la Sénégalaise est typiquement athlétique mais comme on dit des fois xale yi ñoo soxla coup de pouce ñoo soxla référence xam nga tey comme nga waxee léegi rek jàkk boole am na iliman mais des fois aussi xale yi c'est bien aussi ñi gis seeni mag fu ñu jaar ak lu tax ñu egg fa loolu ça motive aussi les jeunes de pratiquer aussi gën a discipline bi mais y a beaucoup de ñima au Sénégal. Mais une dernière question man mu jëm si man bokk peut-être parce que xam naa la grande consultante elle aura d'autres tey li ma bëggoon xam yow si je ne me trompe pas war na am peut-être say morom de même âge yuy athlète ba tey oui léegi pourquoi pas vous yow da nga quitter si cercle athlétisme bi wala yow on sait pas war que wala bokk
da nga jeté aussi mariage moo tax ou pas. Non, non, ça n'a rien à voir avec son mariage. C'est que même bu ma mariée maa ngi continué doon entraîner même bu ma ëmbee sama taaw. maa ngi doon entraîné ba si entraînement sax laa xamee dama ëmb. dama entraîné je ma am benn daanu mos jóg dem hôpital c'est la santé que j'étais enceinte et tout. Donc ça n'a rien à voir. Il y a un moment dama doon blessé wu di accumuler ay blessures. léegi accumulation blessures yi. et j'avais du mal à récupérer prévenir rapidement. léegi mais blessures yi maanaam ay vous étiez un peu maladive ou bien peut-être si problème de coaching la woon ou pas. Non, non du tout parce qu'en fait en France j'avais tout ce qu'il fallait amoon naa entraîneur bu baax. et j'avais l'environnement. amoon problème boobu dëgg yàlla. mais xam nga des fois y a des choses xam ne daf lay dal ci àdduna te mënoo ko expliquer. blessure ni ko mën nga entraîner. ba jàpp def lépp jours yi mu ex doo xam lan moo tax. c'est pas question que je ne me reposais pas, c'est pas question, ça n'a rien à voir. Au contraire sama jëkkër moom. moom il ça lui fait mal au cœur. ok te gisuma ma sol ma mayo taw ñu sëy moom c'est quelqu'un qui me motive. moom sama supporter number one. donc mais ça n'a rien à voir ak sama mariage. ça n'a rien à voir ak sama grossesse. Au contraire bu ma wasiné reprendre l'entraînement. mais Covid bi moo taxoon parce que après bu ma accouché noonu y avait problème de Covid à Paris en même temps yooyu. confinement bu tar bi stade est fermé tout est fermé. man moom j'ai craqué ma ne point yi je range. ok nga lancé bagage yi quoi c'est la range bagage yi. tey mën nañ ne ancien gloire nga yetoon si affaire yi quoi ancien gloire. ancienne gloire. on peut dire ça. Ouais. ok d'accord. ok la grande consultante. mais man li ma bëggoon xam mooy bi comme ça ci côté athlète bi. Pourquoi pas ngay former ñoo xam ne aussi dañuy def comme yow dem ba nekk ay champion yoo xam ne tey ci sa loxo lañ jógee pour def loolu parce que tamit talent baa ngi fi de lépp mu ngi fi xam nga peut-être man gëm naa ni ba tey lim mënoon ba tey amul lu ci wàññeeku de ay non ñun des fois dañuy jàpp ci point yi ba ku nekk nekk yoo xanaa danga ñu mere mais xam naa waroon na nekk loo xam ne day am suivi boo xam ne tey ay xale yoo xam ne tey dañuy def athlète yow nga ñëw coacher leen ba ñu dem fi nga dem jël pourquoi pas prix yi nga indi yëpp waaw loolu en fait c'est un projet dëgg yàlla maa ngi koy laa bu ma ñibbisee Sénégal parce que man j'ai toujours rêvé bu may nekk xale dem en Europe dama ne damay dem wuti ji différentes expériences comme ñibbi Sénégal partagé ko moo tax y a pas mal de personnes qui comprennent pas pourquoi ma jël décision jóge bàyyi lépp ñibbi Sénégal parce que man c'est que aujourd'hui am naa lu bëri xam nga mën naa ko jàngal mën naa ko partagé ak xale Sénégal loolu moo motivé donc quand je suis rentrée à Dakar le temps nga posé wu reprendre contact na petit à petit après y a def aussi je suis retombée enceinte donc mais j'ai continué à faire mes activités donc là machallah je pense que là franchement maa ngi si yoon boobu il y a pas longtemps même on avait créé benn petit groupe fii pas loin salle bu nekk à côté pour prendre les petits enfants de 7 à 13 ans pour les apprendre nan la ñuy dawee donc ñu ngi ci projet boobu c'est ça mon objectif bëgg naa ay ñima ay Amy Mbacké ak ay El Hadj Amadou non day am sax incha allah yëf yi moom gëm-gëm la ak bëgg-bëgg rek loolu la gëm-gëm la bëgg-bëgg la d'abord tax itam lépp looy dugg lu nekk bu fekkee gëm-gëm amu si du dem te nit ki tamit da ngay bëgg dara pour def ko te moom déjà daf ko bëgg donc li ci des mooy comme ça li ma doon laajte rek parce que tamit day am yenn comme ni ngay organiser yenn yi laaj na beaucoup de moyens ndax it lépp mu ngi ci biir ay ñoo xam ne tey de 7 à 90 ans daw wala marche nga leen di kii pour ñu di leen coacher pour comme jours yi rek laaj na beaucoup de moyens yoo xam ne tey gis nañ ne da ngay dëgg la da ngay jël sa propre moyen di ko ci def bien vrai que am na ñu lay accompagner pour di la jàppale tamit nga nekk koo xam ne aussi booy dem yow kese da nga siy wéet te li ngay def pour askan bi la mu doon loo xam ne est-ce que yaa ngi tendre la main ñi nga xam ne tey ñooy autorités yi ñu lay jàppale ci loolu. non là pour l'instant comme on dit àdduna lépp loo gis communication ak waxtaan ak ñu ngay tànn comme tu viens de tendre la main man dama ne dama gis Sénégal la plupart mooy su ma nee troisième âge ñu baal ma ci wax bi
duñu pratiquer Sénégal les filles añ la ceeb bu neex tey ataaya koo si naan gis ataaya. biir bu rëy rek la am xale bu xanaa ñoom Diouf wala ñoom Esaay. Et je me suis rendu compte que il y a beaucoup de femmes ñuy plaindre tout le temps dama am tension dama am diabète mon problème genou et tout donc man dama nekk nan laa mën a def pour ces femmes là ba nga dem ci hôpital c'est ça mon objectif. C'est défi la quoi. waaw c'est défi la nan laa mën a def pour duñ dem parce que souvent sooy pratiquer et xam nooy pratiquer c'est important. xam nga yomb na ñëpp profil quoi ah non maa ngi marché de maa ngi marché. mais nan ngay marché. donc man mon but c'est d'apprendre ces femmes là. et les apporter wax leen lan mooy importance sport pourquoi le faire. et les avantages car y a pas d'inconvénient. y a que les avantages donc si loolu laa nekk donc en ce moment là ce que je fais xam naa après lañ ci waxtaan. depuis ma commencé loolu ba tey le Grand Moulin de Dakar mooy GMD ñoo may accompagner. depuis 2015. donc c'est mes partenaires officiels. si démarche yooyu noonu. waaw ñoom laa xam ne c'est des seuls yoo xamante ne. dañ jàpp bàyyiwuñu ba. jàpp bàyyiwuñu boobu ba léegi. am naa nag ñu bees. ñu ma accompagner le 26 passé février. comme Dano ak la Casamance. am na solo bu baax a baax. am na solo te yàlla na gën a yokk aussi. waaw sister yaram yi ñoo tàng sax moo dugg moo tax mu ibbi fenêtre boobu. non dama ko gis xam nga Cheikh yi. non sa yaram a tàng. non dama gis franchement mbir mi ni mu ko bëggee bëgg ko imposer nit ñi pour ñu koy def te yow séentuwoo si dara tey waroon nañ ko mën a utal wakaam foo xam ne tey nit ñi dañ fay daje di def sport. ñu koy fay rien que foo xam ne day nekk moom la ñuy fay mais ku ñëw da ngay sport gratuit mais si parce que yu mel nii nit yi dañ ko soxla ndax lu lay nee naa lu lay teree dem hôpital lu nekk wallaay loo ci fay jar na ko. xam nga te moom déjà boo ñëwee nekkul ñi nga xam ne da ngay ñëw ñu ñëw rek di la da ngay gis coach boo xam da ngay ñëw mu lay yen lu diis ngay yenu rek di dem te doo xam fan ngay taxawee mais da lay wax bu si nekk point bi lii la xam nga lii la mun a apporter lii la lay wàññi lii la lay xam nga te boo paree aussi toog benn quelques minutes boo xam ne c'était waxtaan lay nekk pour rien que pour sa yaram xam nga yu mel noonu tey bu ñu amoon ku mel ni Wakaam am nañ ko fi ba pare nañu def projet boo xam ne dañuy taxawal pour yeneen jigéen yi nga xam ne diabète bi day wàññeeku feebar yu bari dafay deñ parce que bu ñu nee diabète suukar moo koy joxe parce que doo ñàq ku ñëw si ñi maa moom tooy xepp ngay def aussi parce que yow su ma déggee say kàddu da nga bëgg a jël ñi ma parce que elle est de Thiaroye nga bëgg a jël dëkkalee ko non Wakaam la dëkk parce que dëkkatul Thiaroye parce que jëkkëram borom këram Wakaam la dëkk non ñun ñoo si ëppale man d'accord naa les benn partie bi sur Wakaam waaw d'autres parties bah oui sama papa nee na jigéen dëkk kër papam ah mais aussi Thiaroye comme je dis li na ci yow Thiaroye dañ si participer waaw man benn journaliste un jour ñu mag quand su ma interviewé je te parle Sénégal toi tu me parles de Thiaroye. Ah c'est Thiaroye c'est voilà c'est Thiaroye c'est Niima. Donc moo tax chaque fois je fais l'événement pour aussi. OK. Et même si je suis tout le temps. OK dañuy dem jël ki nekk ci ligne bi foo dëkk nan ngay wootee. Kokal yaa ngi si biir Jama TV en direct. allo salaamaaleykum. allo oui. maa ngi leen di siyaar bër. ñu nangu ziar ñu ngi ziar bu baax. Abdoul Aziz Diouf. le grand gendarme ñu ngi ziar bu baax. ñu ngi leen di siyaar di rafetlu émission bu baax a baax a baax. waaw ñoo ko bokk kontaan nañ si yow. yaakaar naa maa ngi jàkkaarloo ak Cheikh Ahmed Tidiane. waaw effectivement. kontaan naa ci yéen. ñoo la gën a kontaan. en tout cas yal na yàlla barkeel liggéey bi. amiin amiin yokk leen ba ca kanam ak kanam ak kanam. amiin yàlla mën na ko amiin.
amiin incha allah dama xamul thème bi nag juste que dama gis sa statut yi moo tax ma automatiquement ma dugg pour woote quoi ndax yow sama nit nga yàllaa ko dogal. waaw thème bi ça parle de l'actualité mais à l'occasion dañ am benn champion d'Afrique si wàllum athlète moom lañ invité muy Gnima Faye maanaam koo xam ne dafa yàgg a jël drapeau Afrique présenté Sénégal partout. ok en tout cas man moom moo tax. allo. te moom moo tax aussi sama doom dinaa ko dugal ci sport ndax kontaan naa ci moom ci lu muy liggéey ci réew mi. waaw ok. ah bon. kontaan naa bu baax ci lu muy liggéey ci réew mi ndax que comme ni ñuy naan xaw ma jigéen bu mun góor voilà. waaw loolu la de jigéen bu mën góor la de. ñoom moom ay ñoom Gnima Faye ñoom Ami Mbacké Thiam dootuñu leen fàtte quoi ci réew mi. en tout cas kontaan naa ci moom bu baax a baax rawatina aussi yéen aussi yëg-yëg ak pas-pas bi ngeen di am ci moom ba di ko invité mu jàkkaarloo ak yéen aussi temps bu mu perte yëpp ngir yéen jàkkaarloo ak yéen yow lépp yëg-yëg la. dëgg la macha allah on est content. kon nag yal na yàlla oyofal yéen bi te yeesal xamante bi. amiin yaa rabbi. macha allah amiin le grand chef. en tout cas bëgguma jël temps de trop juste que bon Cheikh Ahmed Tidiane sama waay la sama cousin la sama lépp la ma ne bon dinaa dugg ci émission bi jëm koo bëggee tuuti sama nit la. dëgg la xam nga quoi vraiment gis nañ loolu à tout moment vous ne cessez d'appeler quoi. c'est ça yàlla na la barkeel lépp. merci beaucoup on est content merci. dëgguma. ma ne kontaan nañ trop si woote bi quoi. yàlla na la kontaan. amiin yaa rabbi. jërë ngeen jëf ñu ngi ko daan baax incha allah. merci beaucoup merci beaucoup. merci. c'est gentil jërëjëf. merci. ça fera l'occasion tamit ñu wax mbokku téléspectateurs yi képp ku bëgg a woote ci émission bi mën nga woote ci 78 116 82 38 ngeen bës kër yi mu jolli parce que c'est la meilleure façon pour ngeen jàpp ci combat bi mais li ma waxoon sànq rek. Ndioufa moo dugg ibbi benn palanteer boo xamante ne deuxième partie la woon quoi mais baal naa ko quoi dafa xër rek mais dem seetaan daal di seetaan benn élément boo xamante ne je sais pas mooy l'organisation sportive compétition yi ngay def mooy di ko def ci banlieue bi banlieue sprints la tudd banlieue sprints mu nekkoon 3e édition bi mu amaloon ñu jël li nga xamante ne mooy kaddu ki nga xamante ne moom mooy le premier magistrat de la ville de Thiaroye sur Mer ou Télé Diallo. waaw ok Télé Diallo mooy Mamadou Gueye si je ne me trompe pas. ñu xool ko ak appréciation courage bi mu rendre à cette athlète internationale après ñu daal di ñëw si plateau bi waxtaanee li nga xamante ne événement rampant buy ñëw mu war ko amal fii nii ci Ouakam aboutissement yi. et di mu tuddee programme bi lépp ñu daal di koy waxte avant ñuy dugg ci actualité on peut suivre l'élément après ñu revenir ci biir plateau yi. waaw jërëjëf Thiaroye Kaw yëpp ñu ngi nuyu waa sant yàlla ak quartier yi nekk tout autour di nuyu délégué de quartier yi fi teew délégué de quartier Doudou Sow ak délégué de quartier Assane Gaye sama xarit ñu ngi nuyu l'ancienne championne Madame Paye di nuyu à travers elle toute la fédération sénégalaise d'athlétisme di nuyu suñu fierté suñu sœur suñu doom Gnima Faye di ndam ci Djiddah Thiaroye Kaw di ndam ci Pikine di ndam ci Sénégal yëpp Gnima merci beaucoup ñuy nuyu aussi ñi nga xam ne teewe nañ bis bi yëpp tey yaakaar naa ne Gnima tu as été sublimé de même que Madame Baye gis ay champion en catégorie pas ay champion en catégorie mère ay champion en catégorie jeeg ay champion sax en catégorie double jeeg gis nañ ko tey macha allah gis aussi ay xale yu am talent et jàpp naa ne bi ma ñëwee
ak sama retard ma di ko jégaluwaat bu baax toute la population de Djeddah Thiaroye Kaw bi ma ñëwee li ma ñi ma njëkk a wax moo di ne détecté na fi ay talent te yéen xale yi ma di dalal seen xel ci di leen encouragé di leen wax ne ñi ma mii ngeen gis tey mu nekk une fierté pour l'Afrique ay xale la woon ay at ci ginnaaw nekkoon comme xale yii mu gis tey kon mu di leen wax ne avec la foi avec l'endurance avec l'abnégation tout est possible tey jii on a ñi ma fay suba son rêve mon rêve et notre rêve à nous tous moo di ñu am ay ñi ma fay yu bëree bëri biir Djeddah Thiaroye Kaw te loolu mën naa nekk parce que on a la chance d'avoir un exemple à travers elle mën naa nekk aussi parce que on a la volonté de mettre les conditions yi tax talent yooyu noonu mën a éclore mën a développer wu maa ngi ko doon wax léegi ñi ma ne ko dans les toutes prochaines semaines pour ne pas dire tous les tout prochains jours dinañu taxawal benn terrain synthétique yi nekk aux normes yi ñuy rêvé doon ko gis Dakar Sacré-Cœur bi mu tudd léegi doon ko gis ci yeneen stade yi bëgg nañ tàmbalee bu njëkk fii ci terrain Maguidane incha allahu rabbi te dinañ waxtaan ak kii ñu koy àndal pour que su mënee defaale benn piste d'athlétisme autour du terrain de foot ñu defaale ko ci bu nekkul ci terrain boobu tamit yeneen ñiy defaraat parce que du yem foofu dinañ ci fexe ba prévoir ci piste d'athlétisme pour que xale yi am talent bi ñi ma am ñu fexe ba xale yooyu suba ñu nekk ay champion d'Afrique ak ay championne d'Afrique loolu suñu yéene la bëgg nañu aussi voilà élément boobu lañ leen doon wax ca njëlbeen ba mooy li nga xamante ne liggéey bu rafet bi nga xamante ne parce que gannaaw nga doon internationaliste c'est très important ñu koy wax mais day fekk nga fekk tamit fi nga juddoo fi nga màggee tamit nga leen di taxawu ci ay mbir maanaam doon dara ba doon a too ko tamit teewul nga croiser les bras mais comme ni ñu koy waxee à tout moment moom mooy ndey mbil gi moom moo ñu war a gën a mën a indi éclaircissement ci lan moo ko poussé au-delà de ses activités sportives tey mu jóg ne elle est une jeune entrepreneuse comme on peut le dire parce que tey di def ay rendez-vous spectaculaires yoo xamante ne daa jëm ci wàllu sport di si dugal xale yi de 7 ans je sais pas à 70 ans je sais pas loolu mooy bu yàggee sax ñu nekk ci bàmmeel yi dañuy def sport yàlla na leen yàlla yërëm quoi mais tey peut-être dam lay bàyyi à la grande consultante peut-être elle va faire l'ouverture des questions en attendant waaw Cheikh ku dégg tey li maire bi doon wax mooy maire Thiaroye bi n'est-ce pas Mamadou Gueye dafa neex ci xol parce que tamit déjà fa nga dëkk nga jóge fàttewoo leen dellu fa ne tey lu may commencer foofu laa koy tàmbalee pour wan leen ni man ak ñoom ñoo ngi nekk ba léegi parce que gis nañ ni nit jóge na fenn sëyi foofu après comme suñu genre gi rek dem fàttee ginnaaw mais moom melu ko deful noonu donc moom mu ngi dem foofu tout le temps di organiser ay comme li muy def ni di motiver xale yi ñuy bëgg sport bi di ci dugal mag ñi mais damay ragal mosoo fa am mag bu daanu amee malaise wala dara 70 ans gis naa fa benn paa bu actif muy waaxu yu métti waaw mais man dama koy laaj rek booy def kii bi lan la lay def daal plaisir bi parce que aussi bëgg-bëgg rek li ma lay wax moo am solo donc yëg-yëg bi daal yow lan la lay def ba question boobu mën naa ne kenn mës ma ko laaj man ne bu ma dalee pratiquer ba léegi affaire bi kii banlieue sprint en fait xam nga comme nga naan des fois dama seetlu dama nekkoon xale aussi am seeni at et souvent yow su ma entraîné stade Léopold sama parents daañu ma gunge bu fekkee sa sama parents dëgg sama papa il m'a toujours accompagné sama yaay moom son na sama bu nekk athlète donc du coup mais amuñu habitude di accompagner suñu doom mi au stade léegi man ma ñibbi Sénégal un jour ma ne j'ai envie sama yaay
partager man lu ma doon def. j'ai envie koñ bi maire yi fa nekkoon xam ne dañu ma jàppale dañu ma jàppale ñàkk reyante pour ma doon lu ma doon. il fallait que ma wan leen lan mooy sport. et aussi le fait ma ñibbi si gis ay ñu bëri commencé tu vois pas màgget mais problème dos problème mu tànk. te xam naa ne en pratiquant. mooy loo xamante ne day gaaw dimbali. léegi nag loolu moo taxoon ma am conseil créé banlieue sprint. ça permet aux gens comme tey la plupart de nos parents dañ naan du ma dem parce que awma équipement may la ñëw leen ñu leen neexee grand boobu tay baas ndoket cik carax lu leen bëgg lu si waaye moom waaw lu si waaye moom donc en fait chercher yombal leen lépp et comme ñu fa nu wax des questions je reviens sur question bu lu may ressentir billahi moom moo sa comprendre damay am benn mbir des fois quand je fais ça je pleure des fois parce que dama naan le fait que je me sens utile c'est-à-dire que sant na am naa njëriñ tuuti ci gox bu ma dëkk le fait de pouvoir partager sama ram te dama ko dund si 4 continents yi et jour boobu bu ma koy def xaatuma woon sa nit ñi ñëw je pensais pas que les mamans ni ñëw mais ma gisee maman egsi ak seen sœur ça va vous faire rire quoi dalay jàppare dama kontaan na yàlla alhamdulilah parce que ce que je voulais faire waaw ku mënoon di def lu sax nit ñi tam waaw surtout en fait le but c'était que les enfants courent mais maman ñëw def marche rapide amuloon daw waxatu la woon mais bu waxatu arrivé mais ñëwee tëgg sama fecc nana am benn mbégte et franchement nee naa jour boobu lu ma sensan bi xool aw ma sax moo ko expliqué lan la parce que dama amoon benn mbégte am te c'était vraiment profond parce que nee nañu nit ki amoo dara lu see kilifa te le fait de le faire partager ak ñun loolu daa dàq ko am na solo mais dans ce cas yow ci njëlbéen bi parce que souvent nit booy tabax dara dañuy naan diw daa am ñu nekk ci ginnaawam wala diw dañ koo dee parce que tey ci ay at mën nañu wax ne malgré kilifa nga ci dëkk bi mais ndaw nga mais yow initiative bi dafa jóge ci ay tubaab ñëw la gëm loolu parce que quand je vois le slogan sax ça me rappelle beaucoup de choses banlieue sprint loolu dafa grave quoi maanaam c'est une appellation très extraordinaire tur bi yaa ko inspiré wala projet bi sa idée bopp la wala daa am des gens yoo xam ne ñoo la ne boo bëggee jëmal sa bopp ci biir réew mi il faut nga am loo taxawal. d'accord su ma la waxee que dama nu ma benn. li nga wax nag dafa am importance boo xam naa boo jege woon micro bi. naa jege micro bi d'accord xam nga na laa ma expliquer. idée bi jikewul ci kenn. kon ma expliquer léegi dama nekkoon ndaw. màggee Caaroy juddoo fa. gis population lu fa nekk. comme valeur c'est quand on parle de valeur les gens pensent leer mais valeur du sport fa nekk xam nga tey sport lu mën a apporter dëkk Sénégal ba léegi am na si on ne se rend pas compte de ça en fait léegi un jour may bind amoon ñetti rêve yu ma doon bind sama benn carnet c'était faire courir tout le monde de 7 à 70 ans ça m'est venu comme ça en bind ko nekk champion d'Afrique yow sama yaay mag c'était mes 3 trucs que j'écrivais sama cahier di ma nekkee xay di foo noonu pas xale mais bon j'écrivais comme ça léegi sama but mooy des fois nga gis nit ku dem sama koñ fu ma dëkkoon koñ ma dëkk Caaroy noonu les gens passaient pour dem marché ma ne ça va boo gis ku yor siwo marché am teg ak sërëm sol ndoket dem daw ñëw yor siwo ñibbi en fait l'idée est venue comme ça mais au début c'était Caaroy sprint laa tuddee Caaroy sprint ouais pourquoi Caaroy sprint mooy Caaroy comme souvent Sénégal y a que des crosses yu ñuy def et la plupart de nos parents encore du ñu mën a def ay 2 kilomètres 3 kilomètres day métti si ñoom idée bi mooy ma commencé def na banlieue sprint ñu daw ay 50 mètres marche rapide pour préparer leen faire leur comprendre que l'avantage du sport am si yaram après naxante gam nank nag ñu def 1 kilomètre après 2 kilomètres après 3 kilomètres c'est juste c'était ça le but en fait donc après ma defee Caaroy sprint maximum agent il s'appelle Souleymane Sow il m'a dit ñima pourquoi pas banlieue sprint comme ça on va toucher tout le monde mais le but c'est de faire Sénégal sprint c'est ça l'objectif Inch'Allah day ñëw mais aussi gis nañ maanaam yow souvent li nga visionné ci ay vidéo quoi dañoo gis souvent yow booy def affaire yi dañuy gis ci koñ yi nga koy defee maa ngi ci gis je sais pas da di sa idéologie la wala peut-être manque d'accompagnement boo xam ne parce que mairie bi tamit y a des infrastructures parce que mooy lu jëm ci stade yi domaine de compétence municipale la est-ce que ñoom tamit il ne devrait pas prendre la peine maanaam ñu accompagner la ci lépp loo xam ne dafa jëm
ci wàllu comme benn local sportif pour nga fay defee affaire yi donte nag charme la ci koñ yi nii et consort quoi. Ouais, mais comme on dit souvent au Sénégal, on n'a pas de stade municipal. Bu ñu ko amee aussi, am ñu ay pistes athlétisme ou bien d'autres man gisuma ko. peut-être mën na am nit mën naa jum. mais man fu ma dëkk dafa ma xam que je maîtrise. bëriwu fa amu quoi fa ok amu fa je veux dire pas bëriwu fa amu fa. ok donc et koñ yi. des fois les parents boo leen waxee ne kaay dem stade comme dem ba Thiaroye si biir camp bi day sori. léegi ma ne bu am ñu stade. suñu biir koñ. on va créer un stade suñu biir koñ. pour faire rêver les enfants et les parents pour dire au moins en demi-journée am nañu stade suñu koñ. ok c'est-à-dire créer benn piste. au début j'ai acheté benn latérite def ko tracer piste voilà pour leur dire voilà même fekkee amoon na stade am ñu les moyens am stade tey suñu localité. mais on va essayer de créer benn stade pour faire rêver la population. c'est venu comme ça en fait idée boobu ça m'est venu comme ça dans la tête dama ne rek Thiaroye fi mu nekk man suñu koñ am na stade dafay def. ok et j'ai commencé à vacciner là pour. ok c'est très intéressant loolu defe naa mbokku téléspectateurs yi. leer na ren nañ ñun genre yi dañ koy bëgg xam nañ ne souvent moom foog ñu sonal leen ci laaj mais yéen tamit seen devoir mooy. xam c'est normal parce que lii yëpp ñoom dañ leen koy laaj. ma nekk c'est normal parce que bu fekkente ne am ñun xam nañ ko tam am na ñu xamul. te il faut que laaj yi ñuy laaj nii ci lay profité répondre pour ñu bëri gën ko xam amaana tey am na ñu muy romb sax fi mu dëkk te réellement xamuñu kii lan lay def donc par rapport ak télé bi dina leen bett tamit si ñi nga am na ñu mu bettul parce que ku dem ba def championnat d'Afrique génn télé bettu la donc mais am na ñoo xam ne tey peut-être fi nga dëkk ñaa ngi romb dem nii xalaatuñu sax ne kii dawkat la wala dam na daw waaw donc waaw loolu la mais xam naa ni daal man fi may gën a tegee sama loxo rek mooy comme li ma la waxoon rek sa moyens yi daal war na génn pourquoi pas sax xalaat bi nga jékki-jékki parce que gis naa ñuy jël yenn pas yi am yenn âge yi di ko def di organiser ay randonnée par dimanche yi dimanche matin yi xam nga def ko bu fekkee mois bu nekk benn yoon nga def ko pour ñi mën a dem mag ndaw ñëpp ñu lancé ko dem def benn randonnée ñëwaat pourquoi pas. si en fait tous ces projets là am nañ ko ak sama groupe donc projet yu ñu commencé mettre en place fur et à mesure man comme ma expliqué sama bopp rek mooy nan laa mën a def chaque fois ma wax nañ ko ba ñuy bañ a dem hôpital. waaw surtout. nan laa mën a def idéologie moom lu ma neex la. mais réellement li muy wax nii xam nga man sax su toogee suñu amee invité. waroo di bokk ak moom sax yenn kii yi ndax point de vue ndax danga koy bàyyi moom mu wax yow nga poser ko question selon li nga bëgg a laaj. mais xam nga tamit nga am loo xam leeral ko tamit wàññiwul dara ci nit ki. ndax man li may wax dama ko fréquenté parce que tamit. ñun ñi déggoo ma ne la dafa ñëw fekk koñ ba ku nekk sa biir di lang mu woo ñu ne mais lii lan la jigéen ñi koo ci gis xam nga lii ñëw leen ma dindi ko ñëw leen ngeen commencé di def sport di def nii topp ñu ci pendant 1 an ñëwuñu ba mujj mu ne ñu fu ngeen ko bëggee man maa leen di fekk ci seen kër defal leen ko wala bu fekkee mënuñu def ci ñu def ko ci koñ bi kon ko pare na pour jàppale woon nit yi te gis nga Cheikh Ti boo ñëwee indaale tey ne ko sama doo day metti wala dara dina fexe ba booy dem doo yóbbaale doo buy metti waaw yow moom il faut nga ñëw non il faut nga ñëw yow DG dinaa leen yóbbu moom mu jël leen non il faut mu jël leen waaw parce que toogaay bi nii rek baaxul day jàpp ndigg xam nga te du li nga xamul ci moom du sport bi rek dafa xam yaramu doomu aadama tey boo sonnee tey fan la ñu mun a jaar tey ba coono boobu donc ñun xam nañ quoi mais moom li muy def nii yëpp pour nous adoucir comme entraînement yi quoi non pour wàññi coono non des fois ma laaj ko des fois ma xaaju ne ko mais ñi maa danga ñu mere xanaa mais bon lépp si utal ñu santé la rek sant yàlla bu baax parce que tamit ñun dañ daan def marche di def sport mais gis nañ ni par rapport ak moom ni mu koy defee te du la sonal trop
du la teg yenn poids yi nga xam ne da ngay ñëw ne suba du ma delluwaat wala dara da ngay yëg sa bopp que ni ça va da ngay nelaw ba sànni tànk moo tax maa ngi ci appel laay def par rapport suñu yeneen jigéen ñi nga xam ne tey ñu ngi ñuy dégg képp koo xam ne bëgg nga defar sa yaram ñëwal nga gis ñi maa fay soo ko mënul gis boo ma gisee ma indi la ci ñi maa fay diversifié loolu daal en tout cas lu may lancer la pour jigéen ñi nga xam ne dañu bëgg lekk ba mu ëpp waaw kon bien apprécié bien noté dégg ngeen ko boog yéen jigéen ñi surtout maa ñi xaaw am obésité et consort quoi nañ dem moom day jël góor sax de ok boo buggee bu ñu non man baax na xam naa war nañ jël benn élément man baax na quoi garaawul bàyyi ma rek mu toog ci ruq bi quoi xam naa dañuy dem jël benn élément mais avant loolu daa am 2 questions yoo xamante ne ça me semble un peu très intéressante quoi muy souvent dañ koy gis muy assimilé wu ak certains politiciens parce que on dirait pas sax politicien en grand P mais peut-être da di ñoo xamante ne day tombé ñooñu ñoo yor activité bu muy def commune bi ñooñu ñoom ñoo koy diriger souvent tey bu ñu jëlee l'exemple de Mamadou Gueye ci benn surtout élément bi ñu seetaan sànq moom muy xamale ne parce que gën na gudd on a exclu ça mais gën na gudd mu ne il propose même sax chaque samedi wala boog chaque dimanche ngeen amal li ni mel loolu propos yooyu est-ce que ñoom da nga gis ne ñoom luñ dëggal la est-ce que tey ñoom buñ pare woon si loolu wala est-ce que ñoom dañ ko waxoon noonu rek dans l'air ils l'ont laissé ou pas Oui, en fait, comment expliquer? Depuis événement, après Mamadou, on se parle souvent par message et tout. Mais après vraiment marque et on n'a pas amené temps pour discuter et tout. Mais comme nous l'avons, c'est des projets mon parce que moi c'est un grand sportif aussi. Donc c'est un ancien footballeur, je pense. Donc c'est un grand sportif et je sais aussi qu'il a des projets pour Thiaroye. Mais ñi ma jour bi ñu njëkk a waxtaan maa ngi ko koy wax ma ne ko man dama gëm ne ni ñu amee ay champion d'Afrique ñu mel ni ñi ma fay war ko bëri le noonu la ñu war a amee au sein de Djiddah Thiaroye Kaw ay Sadio Mané ak ay Kalidou Koulibaly li ci des rek moo ñu taxawal leen les conditions te dinañ ci taxaw bay ci suñu waar incha allah rabbi. mais am loo xamante ne barke la ak l'amour man ce que j'ai fait c'est pas amour moo tax ma koy def. Ok. J'ai pas reçu un franc de benn localité de dara. Donc sama carte je veux dire pour être clair. J'ai fait 3 banlieues sprint et musuma recevoir un franc de sama localité pour def banlieue sprint. Donc comment dire, ce que je fais c'est pas amour. Aussi mes partenaires, aussi des proches que je connais qui participent. Comme la dernière fois à banlieue sprint bi, Amicène de passage, elle est venue participer. La fédération aussi, ils ont participé aussi. Il y a aussi Célia, c'est aussi une collègue, mon gère ce qui est vidéo caméra, Seyni et d'autres. Donc, du coup, nous avons participé à nos monnaies. Exactement. Donc, du coup, j'ai une chance à me tenir. Donc, il y a le mot dans les mots. On va dire on va expliquer ça. Bu doonee si sa day intervenir xam naa. non beneen bi des mooy gis nañ ne aussi du sport rek mais ku bëgg social la. day social quoi. waaw kuy def social la aussi. Ah bon loolu moom lu ma xamuloon ci moom la quoi. boo amee des fois comme on dit des. beneen bi aussi booy dañu war a rêver. dañ jàppale suñu bëri. xam nga tey mooy à chaque fois j'avais pas de le dire. Grand Moulin aw ma seen fay. Franchement Grand Moulin Dakar. bu loolu ñoom. Sénégal Lambaay ñaaw wala Thiaroye ñaaw. Donc su ma amee fit à chaque fois def banlieue sprint. Je vous jure ginnaaw yàlla c'est Grand Moulin Dakar. si lañ bokk mais aussi ça vous revient parce que tey boo toogoon benn coin dégguñu ne dans un milieu international di nga am quoi. Mais aussi comme on dit tey aussi comme je suis ñibbis naa aussi def ay comme elle vient de dire ay social et tout. mais tam ñun tam bu leen neexoon sama fëgg seen porte comme d'autres portes. mais fëgg tànkam lu ma. ñun tam mën nañu ma tànkam lu aussi. ok waaw surtout. mais tey war nga def même benn temps. pour expliquer téléspectateurs yi lay seetaan déroulement programme bi ni muy demee fii nii ci Ouakam. parce que dañ dese 2 éléments pour des petits commentaires. Dans ce cas man dernière question bu mu la bëggoon poser. mooy yow da nga ñëw affaire bi nga jógee ci Thiaroye sprint. jógee foofu ñëw
banlieue sprint tey 4e édition bi nga bëgg a def Ouakam du banlieue léegi loolu est-ce que problème de concept ak organe du si am wala yow noo gisee loolu. Non, non, du tout. Parce qu'en fait, banlieue sprint, quand on parle de banlieue, mooy ku ñu def ko ci banlieue Sénégal yëpp. Et je ne veux pas me tromper sur côté géographie parce que c'est un truc que je ne maîtrise pas. Ni que le maîtriser wul doo ko wax. Surtout. Et là, en fait, le but mooy def banlieue sprint, on va l'appeler bientôt Sénégal sprint. Donc ce que je veux mooy même bu nekkee ça rentre pas ci concept li ma bëgg mooy que cette nom de banlieue sprint def ko fépp. parce que loo xamante ne dafay apporter fépp benn plus. Tu vois donc tey quand mon mari m'a demandé oui Nima pourquoi pas de def banlieue sprint à Ouakam. Parce que tu es ma femme, c'est fille aussi, les enfants et aussi les mamans ont besoin de ça. Je lui ai dit pourquoi pas, on va le faire, on me fait plaisir, fait plaisir les Ouakam, moi je suis prête. Donc c'est venu comme ça en fait, il est venu comme ça. Mais le but c'est de gën ko yaatal, ba mu ko def ville bu nekk, quartier bu nekk, banlieue bu nekk. C'est ça l'objectif. Léegi déroulement programme bi nan lay demee et consort. Oui, en fait là le but de banlieue sprint mooy du cross, il faut ni xam ko. Ça veut dire cross. Cross mooy def ay 2 kilomètres 3 kilomètres. Donc le but mooy dañuy ñëw terme sud ci terrain bi. On va créer ci benn ligne droite. boo xam ne ça va être maximum 60 mètres. à 40 à 50 mètres. xale yi de 7 à 20 ans dañuy daw 50 mètres. À partir de 25 ans, on va intégrer nos parents pour une marche rapide. Et après, vous direz marche rapide, on verra avec Seyni Cissé, de Fédération de foot. Peut-être elle sera là pour faire une démonstration de foot féminin. Car nous, football. Donc voilà. Et aussi, on verra aussi avec Isabelle Sambou de lutte. Peut-être aussi elle viendra faire une démonstration de lutte traditionnelle féminin. Qui Elisabeth Sambou. Ok. Oui. Donc voilà, on va essayer de faire. Parce que l'on veut que Ouakam aussi nous savons que population Ouakam aussi il y a des qualités. La dernière fois c'est un point de cœur là un événement fort, on va dire là tout des Mom ñëwoon na. Oui, exactement. C'était pour essayer, mais ça m'a choqué quand j'ai vu des enfants, il y a plus de 80 enfants qui sont venus. Au début, moins 50 personnes. Exactement, ouais. Donc là, ça montre et ça prouve que Ouakam fii xale bëgg nañ ko mais fan lañ koy defee ou ak ñu ko mun naa am nañ ko defee mais ñoo accompagner pour def ko parce que souvent les vacances les enfants damay xool sa buntu kër dañ fay nekk di fo rek football am ñu lu ñuy def donc le fait de faire des activités sportives dina leen occuper autrement. C'est ça donc am na solo bu baax dañuy dem seetaan benn élément boo xamante ne Matar Ba il a fait 10 ans si li nga xamante ne mooy ministère des sports mais dañoo jékki-jékki benn coup de fil remaniement ministériel ñu daal di dugal Yankoba Diatara sénégalais yu bëri nag d'accord nañ ci parce que nee nañ ndam yi nga xamante ne Matar Ba daal dinañ ko indi ci réew mi guleet warul woon doon loo xam ne dañ koy soppi dañ koy dem seetaani moom Matar Ba passation de service am ak Yankoba Diatara xool lan moo si doon xalaatu l'internationaliste athlète Gnima Faye mais aussi la grande consultante lan lay gisee njàngatam ci wàllu kii bi nga xam mooy remaniement ministériel bu bees bi nañ dem seetaan daal di dellu si plateau bi. Monsieur le ministre, pour tout ce que vous avez fait pour le sport sénégalais Wolof Njaay nag day wax ni ku la jiitu ci néeg ba mën laa teg tànk koy teg say tànk kon je voudrais demander au ministre Matar Ba d'accepter d'être l'invité d'honneur de la délégation sénégalaise à la Coupe du Monde de football Qatar. Bravo, merci. Nos chambres seront côte à côte. Merci beaucoup. Di nga bari problème nag. Mais également, je voudrais lui demander même de... Voilà am na importance duñ ci taxaw parce que waxtu bi xaaruñu dab seulement dañuy jox avec un petit coup d'œil ki nga xamante ne mooy la grande consultante tey bi nga jékkee ñu daal di gis ñu soppi ay ministres yu bëri
ministre des sports bi nga xamante ne def na fi 8 ans on dirait 10 ans ci biir ministère bi sport tey mën nañu wax ne dafa perte wala sport da ngay tiit ne dina sooxe wala c'est le bon choix du président de la République Macky Sall. waa Cheikh Ti bon c'est le bon choix moom nit ñi ñoo war a Macky moom lu ko neex lay def ndax mooy président de la République mais bon man gis naa ne am na ñu bëri d'accorduñ si. le pourquoi. waaw parce que buñ la joxee mbir nga xam ko looy doxal da nga koy xam ba pare te il paraît que moom yóbbu na sport bi foo xam ne tey ci Sénégal sori na ba nga xam ne ñu bëri tey bëgguñu woon ñu changer ko mais nag man li ma gis mooy peut-être Macky ni mu ko defee mooy boo nekkee ci benn place di ko doxal ba mu yàgg il est temps que ñu xool tamit est-ce que mënuñu teg keneen koo xam ne aussi dina ñëw def lu raw loolu walla parce que lépp dañuy essayer di xool daal man loolu laa gis ne dafay teg ay stratégie yoo xam ne ñoom ñaar ku ci nekk dafay natt compétence bi nga am par rapport ak lim la nommé. bi adage bi yoo ne duñu changer équipe bi gagné loolu tamit. waaw dañuy wax lu dëgg la équipe buy gagné dañ ne kenn du ko changer mais bon peut-être yàlla rek moo xam kii di ñëw mën nañu apporter plus xëy na li tax mu teg ko am na ci ay raisons ndax dañ ne woon tamit nañ fi bàyyi Matar Ba mais bon nañ xool daal ni wànneen di mujjee ki bëtam yàlla bu mu doon loo xam ne rek daf ñuy tëjloo suñuy bët ñu naan bu ñu sañoon duñ ko fi jëlee waru fi woon a jóge. yàlla bu ñu ci rëccu quoi. waaw loolu lay xalaat di parce que tamit dañ ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut donc peut-être que moom am na dara lu mu mën a apporter ci loolu donc loolu de laa xalaat ndax itam gis nañ fi ñoo xam ne wàccee nañ leen neexul nit ñi am ci ñoo xam ne ci nomination bi daal bari na coow. gisoo ne sanction la mu jëm ci ministre des sports. bon pas sanction man gisuma loolu xëy na bon liggéey na ba benn moment apprécier na ni tey war na mun a arrêter keneen ñam. xam nga parce que yëf yi tamit gaw ma ne da ngay toog ba doyal rek après bon am na ñeneen ñoo xam ne aussi war nañ ñëw ñu xool seen compétence su sport fan lañ toll. mais est-ce que c'était le bon moment à 2 mois presque ñuy dem ci mondial bi. En tout cas de bu mu doon choix boo xam ne rek bu ñëwee mondial bi dañuy am réccu ne choix bi mu def baaxul. yàlla na tombeek mu baax mais sinon coow dina ko gën a topp. ok coow dina ko gën a topp moom noonu la ko gisee. noonu la ko gisee mais peut-être dañuy ñëw jàkkaarloo à l'international les stars planétaires comme on peut le dire. waaw parce que moom déjà am na lu mu war a xam ci loolu. ndax dans les normes parce que moom. war xam nga si dara Matar Ba ci jamono bi ngay def athlète. tey maanaam boo gisee tey remaniement ministériel am ko ñu jox ko un soi-disant koo xam ne dañuy wax ne xamul ci sport lu bëri. jël Matar Ba teg ko fa léegi ñëw jël keneen yow sa première réaction si loolu la lay doon. En fait man y a un truc que je comprends pas lan mooy xamul si sport lu bëri. et parce que am na loo xam te ne j'aime pas trop dugg ci. ce qui est côté politique j'évite en fait le maximum. mais su ma déggee tout à l'heure Ndiouf wax ne Matar dafa yóbbu sport fu sori. Matar dafa yóbbu football fu sori. mais pas sport fu sori. ok loolu laa moom la may wax. waaw parce que sànq ñi ngi doon kaas affaire mais wax na dëgg c'est que sport football si la bokk dafa yaatu mais nit loo gisul sa bopp aussi mënoo si wax même argumentaire bu mu teg y a beaucoup de coachs yoo xamante ne même chose la ñuy wax maanaam dañuy gis ne mais loolu du nekkul mën naa koy mais Cheikh moom parce que tey boo waxee ne maanaam sport newul li nga xam ne football te ñu gis ne ñu bëri dañuy yëngu ci athlète ñi nekk ci tennis bi ak ñooñu kontaan nañu si doxalinu ki nga xamante ne mooy Matar Ba loolu manque de soutien seen temps la woon ou pas. si venant du ministre des sports. xam nga comme nga waxee léegi rek c'est un point boo xamante ne j'aime pas trop discuter sur ça parce que en connaissant comment fonctionne le Sénégal. exactement wax nga lépp. mais man leen laa mooy. mais sportivement parlant est-ce que c'était le bon moment pour ñuy dem ci ay compétitions yoo xamante ne Sénégal ñu bëri dañ leen di bàyyi xel ci côté football bi. et je pense pas que changer ministre dina tax am changement côté boobu. mais yéen seen adage dañuy wax ne souvent comme
bu dee si athlète sax wala si kii ñu ne équipe buy gagné kenn du ko changé su est-ce que c'était le bon moment tamit. Bonne équipe m'a gagné. Et quel moment? Ah, le Sénégal. Oui, le football, franchement, le Sénégal, c'est vraiment, alhamdoulilah, côté beau, je suis tellement heureuse. Côté beau. Mais, madame, les politiciens, moi je ne suis pas une politicienne, je ne maîtrise pas ce que je dis. Mais le malheur, moi, quand on change un ministre, il y a des raisons. Et si aujourd'hui, on va changer maintenant, peut-être nous savons le temps. Et on respecte, et Matar, on est que remercier, il a beaucoup fait pour le Sénégal. Mais pas pour l'athlète. L'athlétisme d'une manière générale au Sénégal parce que dese nañ benn élément pour ñu tàggatoo. soo déggee ni muy waxee sax soo déggee ni muy waxee nga xam ne des na si seen côté ñoom. Non mais li des pas suñu côté ñun donc on va dire au Sénégal entre guillemets à part le foot des na. Ok Déjà. parce que Matar Ba nit ñi dañ koy assimiler ñu ne. làmba ji. ak xanaa. football am ñu jël nit ñi gars yi di dem voyage yi ñu jël les influenceurs ñu yóbbaale leen ñuy TikTok ak joueurs yeeg yooyu noonu ñu ne côté boobu doxoon na ak làmba ji ah kon kay buñ ko changé mais loolu dans ce cas athlète parce que si yow la ñuy considérer pour mën a def certaines questions athlétisme mooy discipline bu neexut a promouvoir wala on n'a pas vu des talents yoo xam parce que gëm naa ne s'il y a des talents tamit il est fort probable tamit pour ak ministre bu mën a ñëw mën si jàpp def le promo du tout. Tu sais dina am lu ma la wax xam nga temps passé dama demoon stade Léopold et bu ma eggee j'ai vu athlètes yaa ngi entraîné coach yaa ngi présent di entraîné et amul performance yu suivre fan la problème bi nekk boobu ba léegi loolu lay seet et bu ma amee réponse naa c'est une équation quoi suñu deuxième édition deuxième plan quoi bis ma amee réponse dinaa ñëwaat ñu waxtaan ci boobu ba léegi amaguma rek maa ngi wax dama ne ok voilà ok am na importance dañu dem seetaan suñu dernier élément maanaam arène nationale de l'Assemblée nationale bu Sénégal maanaam dóorante kurpeñ yi la ñuy ñëw seetaan parce que Sénégal suñu député yu bees xeex bi ci Assemblée nationale nga xam ne kenn rafetlu ko moom la ñuy seetaan xool lan moo si xalaatu la grande consultante et les stars planétaires muy ñëw nañ dem seetaan élément bi daal di ñëw. Donc visualiser, constater le document avant de donner sa version, sa position par rapport au papier, au vote. Mais noonu daanaka ku jegi ànduñu benn yoon ci li nga xam ne mooy procuration bu Aminata Touré pour ñu mën ko woteel kayit gaa ngi noonu président yore ko Farba Ngom également qui insiste à ce que le vote soit accompli parce que jàpp na ne procuration bi dafa légal pour mu mën a wote l'opposition nag Guy Marius Sagna ak i ñoñam Abbas Fall Barthélémy Diaz Guy gàddu na kees bi Guy Marius Sagna gàddu na kees bi Guy Marius Sagna gàddu na kees bi mi ngi yóbbu kees bi Guy Marius Sagna mi ngi yóbbu. ñoo ko gisandoo mu tombé ak suñu dernier élément bi nga xamante ne moom mooy ndar keppal émission bi mais sa première réaction ci li nga xamante ne mooy li jot a xew ci Assemblée nationale semaine yi ñu génn lan mooy doon sa première propos ci xew-xew bi la. ruus en tant que sénégalaise dama ruus parce que bu ñu leen falee pour teg leen fa pour ñu yoral ñu suñu baat li ñu metti ñu jooyal ñu ko foofu ñu gis ñuy xëccoo di xeex di dóorante ay kurpañ dàll yi di jóg ba ñuy summeeku di xeex defatuñu lañ leen fa yóbboo ndax it defe naa lii de la part de l'opposition ou du pouvoir. ñaari côté yépp parce que mais est-ce que benn lam du tàccu
mais li gën a indi seytaane mooy opposition bi. pourquoi. ñoom laa gën a gis ni. toujours parce que tey ñuy teg di voter. nga yanu kees gi yóbbu ko. mais loolu du respect. mais est-ce que tamit législation normale maanaam bu fekkoon maanaam règlement intérieur bu Assemblée nationale nguur gi maanaam def nañ si li si war est-ce que ay opposants dinañ def li ni mel. mais quel que soit lu nguur gi mën a def bu ñuy bàyyi trop affaire nguur gi. nañu bàyyi xel askan wi nga xam ne ñoom ñoo tax ñu dem assemblée. parce que loolu lañu leen fale ah. du pour dem foofu di def leneen ak leneen. ñoom même bu fekkente ne ñëw nañ pour assister assemblée. teewal fa askan bi. am na yu bari yoo xamante ne dañ ko war a moytu daw ko. waruñu sédde ci li nga xam ne parce que ku nekk xamoon nga la fay xaar. xamoon nga la fay xaar xam nga li gën a ñaaw mooy première élection bi boo gisee homme de tenue yi ni ñu fa mel ak ñoom di leen gis ni acte yi ñu bëgg a teg normalul ñu leen di jàpp di leen mën naa ne dóor nañ fa sax ay nit lu ko fi jar lan moo ko fi jar dara jaru ko ci àdduna parce que tamit assemblée buñ ko tegee dañ ni dañu bëgg bu yàggee nañu bàyyi assemblée bañ a defati ay député jaru ko lii de amul sens bu fekkee lii mooy assemblée mais lan la amul lay sens en tant que Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna ñoom ci seen i discours dañuy wax ne nekkul ensemble ñii daal gis nga yee fitna bu doon démb bu doon tey tamit dañ koy defar seen lépp fitna la seen lépp fitna la ndax it ci campagne bi loolu lañ doon gis mais yaakaaroon nañ ni tey bu ñu demee ba assemblée teew fa dinañ def autrement xam ne nag fii ñu dugg nii du caaxaan fii askan wi yëpp seen baat la ñu yore foofu ñu jéem a taxawal fa askan bi loolu moo jaadu mais voter rek pour ku nekk ñëw dugal sa vote dem toog mënuñu ko da ngay gis ci koo xamante ne day jàpp xas moroomam ba mu non mais attends booy setaan sax da ngay mujjee ni ñi lu taxoon nga leen di voter pour ñu dem assemblée defaguñ fa dara. ok am na solo ñi ma fay tey sa première réaction tey le comportement médiocre des députés sénégalais lan la lay def en tant que doomu réew mi boo xamante ne yow da nga porter benn flambeau benn fardeau bu lourd boo xamante ne tey bu ñu gisee ñu ne parce que on peut ne pas dire que dëkku ñoom Cheikh wala dëkku ñoom maanaam Sista Ndioufou ce qui s'est passé maanaam si athlète bu mag ba seen dëkk seen ensemble li fa xew la ñuy wax. waaw en tant que porteur buñ ko xamee loolu la ñuy wax di nga si dugg lan moo si sa xalaat loolu. non mais comme nga wax léegi lu am solo la dégg il paraît que ensemble du Sénégal la ñuy xuloo di xeex il paraît que mais lan laa mën a wax mooy àdduna lépp loo gis. waxtaan la ak dal. te xam naa ne ay nit lañu. te am nañu xel. te mën nañ toog waxtaan. dama ñaan yàlla may leen rek ñu am xel mën nañ toog waxtaan entre ñoom. trouver des solutions car nous on a besoin de. mais pourquoi yéen sportifs yi dañuy gis da ngeen di mandu trop ci côté affaire politique. non c'est pas les sportifs. xam nga comme je dis souvent man. wala da ngeen di bañ après da ngeen di bëri ay soppe après boo leen waxee ci lii rek après day détruire seen public. wala du tout man actuellement je nekkatuma athlète. mais je fais mais problème man à chaque fois je le dis. j'aime bien tontu ou wax loo xamante ne dama ko maîtriser. ok loo maîtriser wul je préfère de ne pas débattre parce que maîtriser wu ma ko bu baax. man je dirais pas que je suis pas une politicienne car ñëpp tout le monde fait de la politique. mais balaa ma mën a wax dara mun ci sori. faut maîtriser ko. mais vis-à-vis que li nga jot a gis nii moom. doo ko comme je viens de te dire. c'est choquant de voir ça. ok c'est tey nga toog gis ko. on va dire ça fait tellement mal au cœur gisee kilifa. ñoo xamante ne nga war a porter dañoo am yeneen comportement gis ñuy xeex. te xamoo xeex bi la moo tax. man xamoo xeex bi la moo tax. mais d'après des ambitions politiques mën nañ gis benn ñi ma fay doon député Assemblée nationale. dans pourquoi pas. on va travailler en même temps. pourquoi pas. je suis pas prête à me battre pour ma doole boobu. doole pour partager cette expérience-là am ma doole xeex. donc vraiment ça faisait un grand plaisir de vous avoir sur le plateau. c'est partagé. xanaa ñu bàyyi la grande consultante moo daal di nuyoo tàggatoo ak les téléspectateurs qui le suivaient quoi.
waa di kontaan ci invitation bi rek ndax it comme ni may waxee yombalal nañu ko bi ma ko waxee defe naa ñun sax ñoo poussé woon kii bi ndax maa ko ne woon na bàyyi ba événement bi gën a jege pour nit ñi bàyyi ci xel que ni samedi la à partir de 15h terrain Terme Sud na nit ñi ñëw participer ñëpp ñëw am na ay gagnant am na ay lot yoo xam ne tey ku participer boo paree dinañ la jox te ku ne xam na ne séeréer yi dañu bëgg ceeb na ñëpp ñëw ceeb bi dina bëri macha allah waaw donc ñi ngi lancé appel loolu moom dañ koy lancé ñi nga xam ne tey ñoo nekk Wakaam ñëpp képp ku bëgg participer ñëwal invité nañ ñëpp ci jour bi di kontaan bu baax ci ñi ma di ñaan yàlla ñu yegg ci jàmm te yàlla def ci réussite totale ba nga xam ne bu dëwënee sax dañuy xeeb fi ñu ko defee ko feneen fu gën a rëy parce que nit ki tamit bu la yàlla fayee sa xol ak sa yéene defe naa looy dugg lu nekk yàlla dina ci teg loxo te tamit moom lu muy def lu nekk rek yéene la koy defee waaw kon ñu ngi koy ñaanal di kontaan ci invitation bi teewaay bi guddeel nañ la fii parce que tamit heure bi xam nga tardé nañ heure la biñ la joxoon mais ñu ngi ciy jégalu bu baax waaw di kontaan bu baax ci téléspectatrices yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ñi nga xam ne bëggoon nañu woote te jotuñu dugg ak ñi wootee ñi ngi kontaan bu baax ci seen woote di leen jox dig daje di kontaan tamit ci sama càmmiñ Liberté donc di joxe dig daje beneen émission pour les échos du moment. ok les stars planétaires lan mooy doon sa mujjanteelu kàddu. ja kontaan na trop partage émission bi ak yéen ñaar macha allah. Donc comme que sister ñu fa waxee léegi ñu ngi jox rendez-vous ñëpp képp ku dëkk Wakaam c'est le samedi à partir de 15h Terme Sud bu ko kenn raté parce que comme on dit souvent da nga soxla ñàkk il fait chaud il faut en profiter amul âge nag di nga continuer mais daguma la xanaa sa couleur préférée c'est du noir la. oui ok ça pourquoi ok lu tax nga laaj ko lu tax nga laaj ko loolu non Cheikh Tidiane Deme quoi. ok donc voilà on donne rendez-vous à tout le monde le samedi inchallah rabbi nañu ñëw course bi du pour xale yi dong on veut que les parents et les enfants puissent avoir un moment de partage donc venez ñu partager le 24 inchallah à partir de 15h. ok merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs qui nous suivez de la télévision Jama TV ñu amoon mbégte bu baax a baax di leen di dalal ci seen émission bi nga xamante ne moom mooy les échos du moment ànd si ak la grande consultante bi nga xamante ne moom lañ dalaloon tey pour mu faram fàcceel ñu daal di ñuy gunge ci xalaat ak ci waxin lépp lu jëm ci actualité nationale comme internationale mais aussi ñuy wax ne merci beaucoup à 10 000 fois à notre invité bi nga xamante ne am ko yombul parce que c'est une considération continentale ñëpp a ko soxla tey bi ñu ko soxlaa mu teew on le dira grand merci moom les stars planétaires comme on peut le dire fierté wu Sénégal la moom mooy kan ñi ma fay di mag ci Ibou Faye di naataango ci Ami Sène ak Ami Mbacké Thiam mu doon honneuru Afrique doon honneuru àdduna wërngal këpp mais si loolu tamit ñi nekk ci prison yi ñi nekk ci géej gi ak ñi nekk maanaam tukki te ñibbisee gu ñu ñoom ñëpp yàlla nañ ñibb si jàmm mais juróom benn xaw ma juróom ñaari kër diina yi nekk ci biir Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm ñoom ci seen i barke di nuyu ki nga xamante ne moom moo ñu wanale askan wi mooy le grand DG gannaaw loolu ngeen des ci seen programme yi circulé ci biir Jama TV on vous donne rendez-vous si beneen prochaine émission les échos du moment merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs.